alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi dellu siwaat léegi ci alquran ji ginnaaw bu audio bi wéyee la ñuy ñëw ci alquran ji audio bi nag Serigne Amsatou su jàppandee bu duggee YouTube sax baax na ndax li tax ma ne la su duggee YouTube sax baax na dama gis ku ñuy wax Oustaz Momar Diagne defe naa ne noonu la tudd muy tontu suñu sëriñ boobu ñuy wax sëriñ Ahmadou Khalifa maam Abdoulaye Niass mu Kaolack bi ma déggee tontu li nag ma dem rëbbi ko nag ma dem rëbbi xew-xew ba gis ko nag ca Walfadjri fa nga xam ne fa lañ ko doon waxee ma gis ko ci YouTube bi léegi nag yàlla def ma déglu waxtaan wa ba mu egg ak kasant Gueye ñu ne te mu nekk oustaz la doon wax ak sëriñ Ahmadou Niass lañu doon waxtaane itam mooy jigéeni jullit joo xam ne dafa woote fa këram ay nit di leen fayloo ñeent fukki junni muy summi muy summeku di def yaramu neen daanaka sol ay bigine ci seen kanam léegi Serigne Ahmadou Khalifa mam Abdoulaye Niass sëtu yonent nee nga loolu ndax man yow la leer leeruma sëtu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa wax ne loolu secret yi nit la ci biir këram loolu kenn sañu ko wuññi mu génne ko ci biti te itam islam toppul nit ci biir këram loolu la wax ma dégg oustaz bi doon défendre diine nag ne ko yenent bi kat nee na ci addis sinfaani min ummati laa yadxulaani naari walam arahuma ñu ne ko ñan ak ñan la mu ne rijalun maahum asyaatun ka aznabil baqari yadribuuna bi annaas wa nisaa'un kaasiyatun aariyatun maa'ilatun mumilatun ru'uusu unna ka asminatil buxtil maa'ila laa yadxuluuna aljannata wala yajidna ri'aha wa inna ri'aha la yujadu ala masir aw bi masirati 500 amin noonu laa dis ba tëddee bu fekkee mokkal naa ko dama kaa fàtte nag dama ko tegale noonu waaye kii bu ma tiré ba léegi ba loola amee Serigne Ahmadou Niass ne ko yow addis bii nga wax amut addis bii nga wax wérut 600 000 addis lañ waxal yonent bi te bu loolu boo ko seetloo ci dundu yonent bi mu dund Madina kon du lekk du naan du ne la wax rek lay métier wu moo tax mu mën a def 600 000 addis yooyu waaye loolu duñ ca dugg ñun li ñuy dugg mooy addis boobu amut waaw sëñ Ahmadou man dama lay laaj addis ak alquran lan moo ci féete kaw bu fekkee ni alquran moo féete kaw ma di la laaj wa qul lil muminina yaquddu min absaarihim wa yaxfasu furujahum dalika aska lahum inna allaha xabirun bima yasnaun wa qul lil muminati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujahunna wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha walyadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna aw abaihinna aw abai buulatihinna aw abnaihinna aw abnau buulatihinna aw ixwanihinna aw bani ixwanihinna aw bani axawatihinna aw nisaihinna aw ma malakat aymanuhunna aw tabiina gayri uli irbati min arrijali aw tifli alladi lam yazhar ala awrati nisai wala yadribna bi arjuli inna li yu'lama ma yuxfina min zinati inna wa tuubu ila allahi jami'an ayu almuminuna la'allakum tuflihun aaya yooyu ma wax ba ma yeggal ko ndax ñaari aaya yooyu ci suuratu nuur ci alquran la nekk wala nekkul ci alquran su fekkee ni ci alquran la nekk ndax am na yeneen aaya yu ko mën suuxal su fekkente ni amut yenn aaya yu ko mën suuxal ndax daa am ay pasini prix yu bokkul ak yi ko yonent bi firi woon ndax waa ji doon wax ak Ahmad Niass kat ab hadis la indi benn dong ñu ne ci di ko wax di wërwërloo di ko wax ba wax ja jeex yow oustaz xanaa bala ngaa indi hadis di ko layee
la ngay laye ci addis daa amul ci alquran yow da ngaa dimbale Ahmad Niass ci mu am bunt ci li muy woote ndax yow da nga ko indil addis te addis moom fi la mooy nëbbutukaayu naafiq yi soo ne addis bii yàlla bi nee na addis bii Albani nee na wér na mu ne la déedéet Albani bu waxee ne wér na it diw nee na wérut ngeen ne di wër-wërlu alxuraan ji ma la wax nii sama sëriñ man sëriñ Ahmadu moom laa lay laaj man nag sama sëriñ nga yow da ngaa xam lépp sëtu yonent yàlla Muhammad nga xam naa malaaka yi sax xëy na ñu ngi wax ak yow waaye ñun egguñ ci maqaama moomu waaye nag alxuraan moom santul ay dara wax yàlla yonent bi amu ci lu dul ida qara'naahu fattabi qur'aanahu waaye fa muy jóge jëlewu ko fa te toftalewu ko nett li rek moo ko ci war ma di la laaj ba xam qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim wa yaxfasu furujahum zalika aska lahum inna allaha xabirun bima yasnauna li muy tekki ca la ko yonent bi saaba ya tekkee mooy yow Muhammad waxal ñu gëm ñu góor ñi ne leen nañu damm seen ab gis walif ñuy xool taari jigéen yu leen araamul te itam nañu wattu itam boole ca seeni pëy ba duñu ndax kon ca la ñuy mën a wattoo seeni pëy waxal jullit ñu góor ñi ne leen nañuy damm seen ab gis walif di xool taarab jigéen ju ko araamul su ko defee ca la ñuy mën a wattoo seeni pëy ba duñu njaaloo zalika aska lahum inna allaha xabirun bima yasnaun léegi jigéen ji woote këram góor gi jaral ko mu fay 200,000 ci kaay ma futteku won la sama taar ngay xool yaxuddu min absaarihim jooju alquran la wala dañ koo fent su fekkente ni qaddul basar jooju yàlla wax ci mbedd mi la ko santaane wéetaayu jigéen ak góor ñoo xam ne araam muñu ko ci kër daganut toog jigéen futteeku nga di ko xool daganut mu jaral la nga paas 40 junni door koo xool nag sëñ Ahmadu loolu ndax mën naa dagan sëñ bi loolu mënut a dagan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaw mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dañoo xaw a am ay galfan ci suba ak léegi bu ñu bëggee tàmbali rek am lu dikk mu xaw ñoo përkite waaye danañ ko def léegi incha allah tan bi wa irshad bi li tax ñu def ko dañ ko def ngir maanaam mbokk bu ñu wax Makhtar Diagne la yaakaar naa noonu la tudd wala Momar Diagne la tudd Momar Diagne noonu la tudd ñu gis muy waxtaan ci fànn goo xam ne fànnu tabarrujul jaahiliyatil ula googu yàlla di wax ci alquran moom la di ci wax ne dafa am ku ko daganal te di kilifa diine moom la wax adib sëriñ moom la wax ne it sëtëb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la wax ndax moom wax na loolu man ma dégg ko léegi nag kooku ba nga xamee ne kii ndaw si def na la mu def ci niñ waxee ndax man ndaw si fekkewuma te gisuma nam defee waaye ñoom ñoo nettali man ma dégg ñu ne dafa am ndaw soo xam ne dafa woote ca këram def soirée boo xam ne bii dañuy fay 200,000 ca seen biir kër waaye nag dafay wone ay taari yarami biiram léegi nag Baye Makhtar Gueye wala sama mag Makhtar Gueye sama doomu baay dëkk Dakar jiite Jamra ne moom loolu d'accord ci ndax li tax d'accord ci mooy islam d'accord ci te loolu day jur yar bu bon ci nit ñi di ko roy surtout nag jamono ji naqari ji nga xam ne ñàkk dafa bari lu nit di def benn bis fukki nit ñëw joxandoo ko ku nekk 200,000 boo loolu bu yàggee kat ñëpp dañ koy def na xaaj bay tax te daganut ba mu wax sax ci moom maam Makhtar moomu loo xam ne ñun xamewuñ ko tax maam Makhtar xam nañ ko depuis jamono yi Latif Gueye Jamra ak léegi te mosuñu ko déggal lu dul muy défendre islam ak fonk boppam te loolu lañ ko xamal léegi nag mbokk moomu ma dégg mu wax mu kaas daal wax daal lu mu ne Serigne Ahmadou Niass daf ko bëgg a daganal te islam daganalu ko ma dem seet ci YouTube bi nag gis ko ci waxtaanu Walfadjri moom Serigne Ahmadou Niass ak oustaz bu sant Guèye beneen ak Sanjogu ca biir wax ja
ki doon dàggeeg moom daf ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de sëriñ bi dafa wax loo xam ne damay laaj ba xam ndax loolu mën naa déggu ak li nga saxal ne lii mën naa nekk ndax ci biir kër lañ ko def yoonu kër nekku ca islam duggul ci kër nit ñi di seet la ñuy def ca biir. hadis bi moo di lan yonent bi wax na yonent bi Usayfatu ibnul Yamaan yaakaar naa ne moo nettali hadis ba mu ne sinfaani min ummati laa yadxulaanil jannata lam ara uma wala boog sinfaani min ummati lam ara uma laa yadxulaanil jannata wala lan yadxulaanil jannata ñu ne ko ban ak ban la mu ne rijalun maahum siyaatun ka asnaabil baqari yadribuuna bi annaas wa nisaa'un kaasiyatun aariyatun maa'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asminatil buxtil maa'ila laa yadxulanna aljannata wala yajidna ri'aha foofu la yem. am na hadis bu ne wa inna ri'aha la yujadu ala masirati 500 amin am na bu wax loolu. léegi ba mu waxee loola te loolu li muy tekki mooy ñaari mbooloo ngi nii di ñëw ci sama ginnaaw te duñ dugg aljanna nit ñi yor yar yu mel ni ay géeni nag moo di ay liif di dóor nit ñi ci lu dul yoon ak jigéen ñoo xam ne dañuy am yére dañuy rafle ndax nañ ko ñëwee moo dul baax ñoom dañuy jeng jëm ci njubadi te ku leen topp ñu jàngal loola yóbbalu ci njubadi seen bopp ya daa mel ni gileemu cëmbugu suur ni karaw gi restawoo di lang noonu di cimbiri noonu la seen jigéen ñi gileem yooyu noonu la seen bopp ya mel. yonent bi ne ñooñu duñ dugg àjjana xetuk àjjana du leen xeeñ te boo ko daan doon moom àjjana juróomi téeméeri at ak doxam boo ko daan dee dina la xeeñ. léegi ba mu waxee loola moom sax firiwut addis bi noonu man maa ci egg léegi sëñ Ahmadou moom maam Khalifa maam Abdoulaye Niass sëtu yonent sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ko ne ndax moo ne sëtu yonent la ci làmmiñam laa ko déggi daa di wax ko ne yéen addis boobu wérul 600 000 addis la waxal yonent bi te yonent bi waxul lépp waaw yonent bi waxul 600 000 addis yëpp am na ci yurut waaye nag loolu itam sëñ bi doo ci layee rek ne yonent bi 600 000 addis lañ ko waxal te mun waxal tol noonu kon lépp luñ ko waxal rek wérul loolu itam sëñ bi war te mën a nekk xanaa kay yow mi judd ci ko yonent bi kay te yeneenu gën a xam ndax alu makka te alamu bi shaabiha surtout yonent bi ñu gën a xam ay addis yow war nga noo mën a génneel ci juróom benn fukki maam juróom benn téeméeri junni addis yooyu ñu génneel yonent bi te yonent bi waxul lu ni toll nga jéem ñu génneel li yonent bi wax ñu mën caa jàpp waaye bul rek wax ne yonent bi waxul loolu lépp rek daal di ne addis bi wérul bo te joxoo benn dalil bu weesu ne 600 000 addis la yonent bi wax loolu ñu waxal yonent bi mënta wax lu ni toll kon addis bi wérul ci ban kuréel nga teg na addis bi wérul indi woowee na la yow tamit sëriñ bi te da ngaa war a indi aw lay nag léegi man sax loolu taxul maa jóg li ma tax a jóg ma di la ko laaj te bëgg di ko laaj bépp jullit buy dégg te ngëm yàlla nekk ci am xelam ak ab xolam léegi nañ bàyyi addis dem ci alquran yàlla dafa wax ne qul lil muminina yaquddu min absaarihim wa yaxfasu furujahum zalika azkaa lahum inna allaha xabirun bima yasnaun waxal ñi gëm ñu góor ñi ne leen nañu damm seen ab gis walif di xool ay awra ndax damm seen ab gis walif xool awra jigéen mooy tax ñu mën a wattu seen bopp ndax bu dul loolu buñ dee xool awra jigéen seen dañuy yëg seen bopp te kon ñi jiima uti te kon loolu ñu uti ko ci fu daganut moo yaxfasu furujahum zalika azkaa lahum loolu moo gën a sell te moo gën a teey ci ñoom inna laa xabirun bimaa yasnauna léegi góor ñooñu nga xam ne dañoo bàyyi seeni soxna ci seeni kër dem paas fukki junni ngir xool jigéen dong joo xam ne ji day ñëw ne leen dugg leen fii ci sama kër ma futti ko ba ne dungu di leen woon samay taar ngeen fay ma 200 000 francs ci loolu kese loolu ndax góor ñooñu aaye bi terewu leen ko loolu moom Sëñ Ahmad Niass yow laa koy laaj la ca topp mooy xulil muminaati moo ci topp wa qulil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna yaxfazna furujahunna jigéen jooju nga xam ne dafay dem ci biir këram woo mbooloom góor moo xam ne araamu ca kenn soxna mu jàkkaarloog ñoom di leen xool te xool googu yàlla daf ko tere te jullit la moom ndaw si nee na loolu lan la ko Ahmad Niass di mën a attee ba génne ko ci jullit bu jigéen bu dajalew góor di leen won ab taaram di xool seen ab taar te islam araamal ko nu ko Sëñ Ahmad Niass mën a attee moom mi setu yonent wa yaxfazna furujahunna te itam ñu wattu seen bopp walif njaaloo
wala yubdiina zinatahunna bu ñu feeñal seen ab taar. ndax solu ba jekk muuru ba mel ni yaay Aysatu toog rek nit dana ci fay 200,000. bu fekkente ni dañuy ñëw pour mu génneel leen ab taaram ñi di ko yéem di xool te yàlla nee na bul feeñal ci sab taar yow jigéen lu dul li nga xam ne moo ca feeñ te mooy sa xar kanam ak say loxo. sëñ Ahmadou Niass ndaw soosu naka nga koy mën a génnee ci aaya boobu ba mucc ci ginnaaw addis yi moom sa maam a ko wax te sa maam dañ koo durali addis waaye waxu ko léegi yàlla moom du sa maam waaw kon nag moom mi nan daje ci yàlla mi nga xam ne moom du sa maam. aaya boobu naka nga ko mën a déggee sama sëriñ. aaya bi ci topp mooy wax ji ci topp mooy wal yadribna bi xumuuri inna ala jiyubi inna. jigéen mënta ñàkk a ñëw mbubb mu am baatu mbubb te baatu mbubb daa war a yàbb bopp xecca te rëyaayu bopp moo gën a rëy baat te kon bu ko solee wàcce ko dina am luy feeñ ci dënn bi mbaa luy feeñ ci gannaaw gi loolu mooy jiyubi inna mooy baati mbubb yi. léegi yàlla ne kon na ngay muur sa bopp wàcce ko ci sa mbagg yi nga daal di koy koloo ba sa baatu mbubb bu yaatu boobu di feeñal sa yaram duutu feeñ. ndax ndaw soosu noonu la wootee ba mu wootee ñu di ko fayal 200,000 noonu la soloo woon solo wutoon noonu ndax aaya bi sëñ bi da ndaw soosu def ci génn bu fekkee ni ab jullit la. léegi nag ñu dem ci ibdaa'u ziina feeñal ab taar. ibdaa'u ziina nañ ci dem te mooy feeñal ab taar fu góor di fayee 200,000 ci génn guddi di xool jigéen lu taar ba lay xool. waaw wala yubdiina zinatahunna illa li bu'ulati inna jooju yàlla wax ci alquran bu ñu feeñal seen ab taar lu dul ci seeni borom kër yi leen takk ci farata ak sunna. ndax loolu sëñ Ahmadou Niass mën nga koo layal ci ndaw si ci 200,000 yi ñuy fay pour di ko xool. yàlla nee na jigéen du woon ab taaram lu dul borom këram baayam bàyyi borom këram doomam doomi wujjam yi borom këram jur wala ay mbokkam yu jigéen wala ñi mu nekk seen tànt ay mbokkam yu jigéen jur leen wala ñi mu nekk seen bàjjen ay mbokkam yu góor jur leen wala mindaan mu nekk ci kër gi mu di ko liggéeyloo wala jaam bu mu jënd su fekkee ni dana am te jaam amatul. léegi loolu su fekkente ni noonu la ko yàlla waxee ba eggal nag mu tëje wax ja ca mujj ga wa tuubu ilallahi jamian ayu almuminuun laallakum tuflihun. lu nit ki di def yàlla di la ko tuubloo ba noppi di ca sartoone tuub koy tax nga mën a texe loola ci kabaa'ir yi la bokk. léegi sëriñ bi aaya bi moom wér naam wérut bu fekkee ni wérut ulama u jar'il quran wa ta'dilihi ndax am na bu fekkee ni ulama u jar'il quran wa ta'dilihi am na ni mu amee ci riwayatul hadis yi nga wax ma ban alimul jar'i wa ta'dil moo ne aaya bi wérut wala boog am na aaya bu ko dajji ne léegi dañ ko mën suuxal ngir booba aaya bi alquran dee su seet wér naam déet amul benn aaya bu ko mën suuxal te daga na dul jigéen di wane ab taaram. yow li nga bëgg a indi mooy wala tabarraj na tabarrujal jaahiliyatil ula sañ sa génn di wëndeelu nga bëgg a firi aaya bi firiwul loolu aaya maanaam masala mi du sañ sa génn yi wëndeelu ci biti. masala mi mooy bul feeñal sab taar lu dul ñi nga xam ne moom la yàlla lim ci biir kër gi. ndaw si nag ñooñu yàlla lim ci biir kër gi waxuñu leen dafa woo ñeneen ñu ci bokkul ca biti kër ga dugal leen ci biir kër gi ne kaay leen ma ngeen fay ma feeñal sama taar. loolu daal laa bëggoon sëñ Ahmadou Niass su fekkee man nga ma koo leeralal ma ko. yow nag yéen yàlla mu amaday sa maam te man ahlul bayti ñoom laay noyee man nag du ma weddi kenn ku am xam-xam sax waxantuma ku yonent bi di maamam. waaye daal addis ba mu wérul d'accord naa ci ndax yow yonente sa maam man xaw ma ci yonente bi lu toll ni liñ ci xam ndax alu makka te kat alamu bi sha'abiya te yow yaa bokk ci alu makka nun bokkunu ci. waaye alxuraan ji nag moom laa bëgg nga leeral ma ko aaya boobu nu muy def ak ndaw soosu bu dee ndaw si jullit la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wax ji nag ku ko jot na nga ko jottali sa moroom man waxuma ak Ahmadou Niass ndax mooma tiim ci kaw ak suuf ak fépp. waaye ñi nga xam ne ñoom laa tollool ñoom laay waxal ne leen aaya bii de li mu santaane képp ku ko bàyyi def li Ahmad Niass di wax ci rajo bii
soo deewee doo gis Ahmad Niass te da nga ko rëccu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu